asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw juróom benn fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. juróom benn fan nag bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga bëril sama alal bëril sama njaboot te barkeel li nga may jox allahumma aksir maali wa waladi wa barik li fi ma aataytani. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna lu ñuy jariñoo rekk moo fi nekk, li gën nag ci li ñuy jariñoo ci àdduna mooy soxna su baax. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba yu toftal dara di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.